C'est Madame Mané Aïssatou Diop, responsable unité de vaccination du district sanitaire de Rufisque, en compagnie avec Madame Fall Sokhna Simal, adjointe l'unité vaccination bu Rufisque. En fait tey dañoo ñëwoon fii Jeanne moo ñu fi yabaloon mooy responsable communication du centre de santé pour ñu ñëwoon appuyer association des handicapés ci vaccination cancer du col de l'utérus bi pour les filles âgées de 9 à 14 ans loolu moo doon suñu teewaay tey jàppale leen ci seen journée bi xool xale yi nga xamante ne vacciné wu nañu woon première dose te defuñu seen deuxième dose ñu defal leen xale yi nga xamante ne ñu ngi woon 0 dose ñu defal leen tey ji seen première dose ñun loolu moo doonoon suñu teewaay tey fii. En fait boo xoolee lii nii pour en ce qui concerne la vaccination du cancer du col de l'utérus bañ commencé léegi yàgg na parce que yow daje nañoo ak yow c'est pas la première fois ñu toog wax ak yow ak Jeanne école Matar Seck ak marché de Rufisque donc caravane bu yàgg la comme ñoom it ñu ngi ci biir pour appuyer moo taxoon ñu nit ñu ñëw en collaboration ak ñoom mais actuellement mënuñu wax parce que depuis que ñun ñu nekk ci terrain bi ba léegi ñu ngi lijjanti xale yi nga xamante ne vacciné wuñu leen boo xoolee presque la zone lii nii xale yi ci bëri vacciné nañ leen ba pare voilà. xanaa di ko rafetlu rek parce que boo xoolee collaboration la comme ni ko Tata Seni waxee parce que boo waxee santé wax nga population te ñoom aussi ci population bi lañ bokk donc seeni doom ñun war nañ leen vacciner ñoom aussi lépp loo xam ne soxla nañ ko lu jëm ci faj ci wàllu district bi ñun war nañ cee taxaw bu baax a baax. Bonjour, je me présente, c'est M. Dramé, le chef de service départemental de l'action sociale de Rufisque. Voilà, donc je commence d'abord à remercier mes partenaires qui sont l'association des personnes handicapées du département de Rufisque. Voilà, j'ai été invité à cette cérémonie qui sera une journée culturelle divisée en 3 parties. D'abord, il y aura, comme elle l'a dit, le dépistage des enfants atteints du cancer de l'utérus et aussi à la prévention, ceux qui doivent prendre leur vaccin. Voilà, d'autre part, il y aura aussi une exposition qui sera faite au niveau du cercle Maurice Gueye à partir de 14h. Et la troisième phase, ça sera une musique culturelle, n'est-ce pas, dédiée aux personnes handicapées du département. Voilà, donc c'est une maladie qui s'est vraiment accentuée au niveau des femmes. Pratiquement, beaucoup de femmes sont atteintes de cette maladie et ne sont même pas au courant de la présence de cette maladie. Donc l'initiative, c'est d'aider les enfants qui sont à bas âge, vraiment pour les vacciner et éviter cette maladie avant qu'ils soient âgés. Normalement, toute la population, surtout le quartier Rufisque doit être présente, n'est-ce pas, à cette cérémonie pour que tous les enfants âgés de 9 à 14 ans bénéficient, n'est-ce pas, de cette vaccination. Voilà, comme vous le savez, c'est toujours, comme elle a dit, un de ses camarades qui est là dans l'association qui a pensé à vraiment organiser cette cérémonie, vu l'ampleur que cette maladie a au niveau du département de Rufisque. Donc, ils ont jugé nécessaire, n'est-ce pas, d'organiser ça pour pouvoir vraiment, amener les enfants à éviter cette maladie. D'abord, ça va servir aux enfants, ensuite, servir même aux personnes handicapées. Parce que d'abord, il y a la vaccination qui est là, c'est un moyen de prévention. Il y a aussi l'exposition qui est là, qui montre que l'association existe. Et c'est des femmes dégourdies qui vraiment se démettent pour économiquement être autonomes. Comme l'a dit l'action sociale, notre objectif, nous, c'est de les amener à s'autonomiser. Il y a ça, ici aussi il y a la musique, parmi eux il y a des artistes qui se débrouillent pas mal, qui font de la bonne musique. Et je pense que cette journée sera vraiment bénéfique pour toute la population rufisquoise. Assalamu alaikum mbokku internet yi Ndeye Seni Ngom, présidente association des handicapés de la commune de Rufisque Est. Waaw dañu gis ne cancer col de l'utérus bari na ci mag ñi rawatina aussi xale yi. Tey nag ñu def benn journée culturelle boo xam ne dañ koy commencé ci vaccination cancer col de l'utérus ci enfants yi nga xam ne ñu ngi am à partir de 9 ans ba 14 ans ñu leen defal prévention xale yi nga xam ne jël nañu seen première dose ak ñi nga xam ne aussi jëlaguñu woon seen première dose ñi nga xam ne aussi jël nañu seen première dose dañu ñëw tey pour aussi defal leen une deuxième dose parce que gis nañ ne cancer bari na et puis métti na te parents yi aussi amuñu lu ñu faje seen doom yi même jigéen ñi aussi bari na aussi si jigéen ñi te jigéen ñi aussi booy seet jigéen dafa vulnérable
dafa vulnérable du ñëw rek day dal ci kawam surtout jigéen ñi nga xam ne dañu dañu nekk en situation de handicap surtout ñoom ñi nga xam ne dañu vulnérable 2 fois ay jigéen dañoo pare nekk en situation de handicap léegi ñoom dañ leen di defal dépistage mais bu dee xale yi aussi dañ leen defal prévention lañ leen defal maanaam vaccination li tax nañ ñu def tey ñu commencé ko ci journée bi tey ñu commencé ko ci vaccination gis nañ ne cancer bari na et puis faj bi métti na femmes yi amuñu ko moo tax ñu ne léegi nañ ànd ak waa district sanitaire ñu leen di gërëm de passage ñoo nekk nii sama gannaaw ak directeur action sociale monsieur Dramé ak waa Ndam TV Jokko TV aussi ak Jokko FM ak fondation Socosim ak ñu ànd seeg aussi yeneen partenaires yoo xam ne ñoom Zeyna Beauté Khady Bonté Jules Fashion ñu ànd seeg ay partenaires yu bare ñu fas yéene ñu accompagner nag si journée bi tey jii gis nañ vaccination fu mu nekk nii boobu ba léegi ñu ngi ci prévention yi ñu ne ñi nga xam ne dañu am association des handicapés duñu ci des gannaaw tey nag dañu vacciner du handicapé kese dañu vacciner am na ay enfants yoo xam ne dañ leen vacciner tey jii nii parce que gis nañ ne cancer col de l'utérus bari na et puis métti na te faj bi tey dafay ravagé na Sénégal ñu bare cancer moom moo leen rey pour éviter loolu nag moo tax ñu ne tey jii dañu def benn journée de vaccination ñu gërëm waa district bu baax a baax waaw démarche yi yomb na yombul parce que am na ñoo xam ne ñooñu doon jàppale ku ci mel ni Khady Seck la diva moom yor na moto yenn saa yi moom mooy déplacé wu aussi waa district moom du ma déplacé wu dama leen di oo téléphone parce que ñu si ay partenaires nañ dama leen di oo téléphone rek expliquer leen cas bi après ñoom ñu ñëw appuyer ñu autorités yi aussi tamit am na ñoo xam ne tamit aussi ku mel ni fondation Socosim aussi ñoom jàpp nañ ci bu baax maire Rufisque Est aussi jàpp nañ ci bu baax waaw ñu ngi oo nag autorité yëpp ñoom Ismaïla maître ministre de la justice monsieur Ismaïla Madior Fall ñu ngi koy oo tey ci journée bi di oo maire Tëngéej yëpp di oo handicapé yëpp ñu ñëw tey ci journée bi waaw journée bi journée culturelle lañu wax activité bi journée culturelle la bu weesoo vaccination bi à partir de 14h am na exposition maanaam bu ñu exposition handicapé yi nga xam ne ñoom dañu nekk ci Rufisque Est ak yeneen localités yi sax ñoo xam ne dañuy liggéey ci seen loxo yi ñoom ñoo ñëw pour wane li ñu liggéey ñu ngi ñaan foofu aussi tamit ku ñëw ci journée bi nga jaar fa centre culturel Maurice Gueye boo amee loo mën a nga appuyer leen ko incha allah bu loolu weesoo aussi dañu am benn activité à partir de 17h muy concert artistes handicapés yi ñoom aussi ñoom ñoo ñëw centre culturel aussi wane seen bopp aussi entrée bi aussi c'est gratuit mën nañ ñëw xool si mais nag tamit aussi autorités yi aussi nañu ñëw appuyer c'est très important li ko sabab mooy dañu am association bi dañu fal bureau bi ñuy falee bureau aussi mu am ci kii bi ci biir bureau bi am présidente culturelle léegi ci présidente culturelle boobu la initiative bi si moom la jógee li tax ñu def journée bi nag pour bañ a rester en rade bu wane suñu bopp te xam ne tamit aussi société yëpp nañ bokk waaw moo tax ñu def journée bi autonomisation de la femme aussi moo tax aussi tamit aussi ñu préparé def journée bi métti woon na nag mais li ci métti woon na ci bari dem na La vie des handicapés c'est très difficile. Personne ne nous considère que nous sommes des êtres humains. La gomme dans le métier. La vie des handicapés c'est très difficile. Personne ne nous considère que nous sommes des êtres humains. La gomme dans le métier. Waajur yi toppatoo leen seen doomu laago yi nga jur sa doomu amee
naa ku jur doomu laagoom di ka yelwaan loo ma dellu gisaat yaay ku jur doomu laagoom di ko nëbb jant bi man sama yaay melul noonu sama yaay boy melul noonu la vie des handicapés c'est très difficile personne ne nous considère que nous sommes des êtres humains la gomme daal metti na la vie des handicapés c'est très difficile personne ne nous considère que nous sommes des êtres humains la gomme daal metti na nga jur sa doom di tàccu leen waay waaw waaw nga ni
jërëjëf kontaan nañ tàccu leen loolu bu baax waay jërëjëf ñu ngi leen di remercier bu baax. kooku moo yor handicap de Rufisque Est mu ngi nii toog ndey seeni elle de këri kaw mais moom tamit jigéen ju man góor la parce que association bi ngay taxawal fii ci Tëngéej mais yoon na lool booba li ñu def nii ñeme ñu ko woon def mu nekk xale bu ndaw nekk ci di góorgóorlu ba yëg si fii mu yëg si tey kon ndey seeni aussi ku jar a félicité la ku jar a jàppale la ànd ak aussi ñu mu àndal ñëpp Cheikh Mbène Diagne mu ngi nii toog conseil municipal bërki démb dañuy dama organiser fii benn colloque à Saly réewi Afrique de l'Ouest yëpp ñëw mu invité Omar Cissé mu ñëw toog ma ne waa Afrique yëpp a ngi toog li tax ma invité la c'est pas parce que tu es le maire de Rufisque ba ma dëkk du loolu de dama la invité parce que dañ doon waxtaane participation politique et citoyenne des personnes handicapées te yow dafa am loo def te rendre ci compte ba bëggoon wax fii devant l'Afrique ba ñu xam ne li nga def noonu am na solo moom xam nga ko woon de Omar ma ne ko yow yaa jëlee handicapé du statut de mendiant au statut d'élu fa mu dëkk parce que Cheikh Mbène Diagne mi de mendiante elle est devenue conseiller municipal loolu du lu ndaw bërki démb def na ko conseiller mu nekk conseil spécial du maire de la ville chargé des affaires sociales loolu aussi engagement moo ko may kon Mbène aussi bokk na si tey ñii nit suñu mbooloo parce que kilifa la ci te li koy indi lépp mooy fulla fayda nekk ci li mu nekk gëm kon Cheikh Mbène yow tamit ñu ngi lay ñaanal di la féliciter di la wax ne aussi incha allah dañ la jàppale Aram Jaxate Amina yéen ñëpp bu ma limee damay juum yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal loolu am na solo loolu nag yéen ñëpp mën ngeen ko am ci kaw ngeen góorgóorlu nekk handicapé warul tax nga yaafus ndax yàlla dafa bind nit ñu wuutale de moom la tubaab di wax l'humanité est une diversité yàlla dafa bind ñii njool ñii gàtt ñii ñuul ñii xees ñii ñaaw ñii rafet ñii weex ñii gàtt et cetera mais bind aussi ñii silmaxa ñii di raam ñii di sox te bu ñëpp niroo woon ci àddina bi àddina du neex bu doon àddina bi yëpp ay jigéen rek la àddina du neex bu doon ay góor rek la du neex bu doon ay nit yu gàtt rek la du neex bu doon ay nit yu njool rek la du neex faaw mu am ñu njool ñu gàtt ñu ñuul ñu xees ñu góor ñu jigéen ñu handicapé loolu mooy diversité humaine te loolu mooy taaru àddina ñu jàmbaare jigéen yoo xamante ne liggéey rek lañ xam di daan seen doole kon monsieur le maire boo ñëwee fii dañ lay wax dalal ak jàmm asalaam. alila nadiara muhumina gonte gualela baba na nadiara muhumina bale bale mawake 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 le mawake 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 le mawake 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 le mawake ñàkk daal jaajëf. waaw léegi ñu def benn prestation pour woon monsieur le maire comme ni ñu koy waxee man doom laa ci Alaaji du Njaay Kumba-Rose comme ni ko président yàq ma waxee waaye bi mu génnee àdduna yàlla daf ma def ma xalaat ñëw ci handicapé yi di liggéey ak ñoom depuis daaw di leen jàngal tëgg nag groupe bi comme ni ñu koy waxee nekkul yëfu géwél ñëful nekkul géer am na ay soose am na ay bëlëfut mais faites-vous très attention ñi ci biir ñëpp dañu am liggéey
am na cordonnier qui c'est un peintre. Je pense que si vous voyez un peu le Facebook, l'art, ñu ngi def ay tableau yu am solo, c'est un peintre. Am na ay styliste ci biir, am na ay styliste yoo xam ne dañuy ñëw na fi lii mu sol nii moom moo ko ñawal boppam. Comme kii day def ay taxu ndigg yooyu ñu teg fële ak yooyu ñii koy defar ñoom ñëpp dañuy ñëw parce que dama leen wax ne leen génn ci mbedd mi di yolwaan am na leneen lu ko gën. ñoom ñëpp nag macha allah amul ci kenn koo xam ne da ngay dem di yalwaan kenn ku ci nekk da ngay góorgóorlu di liggéey sa liggéey sa kër te tous les mercredis ñu jóge fu sori ñii ñu ngi may jóge ba Lac Rose la ñuy jóge di ñëw ba Dakar pour répéter ak man Lac Rose la ñuy jóge di ñëw Kër Massar Rufisque Jules c'est un tailleur il habite Rufisque Jules monsieur le maire c'est important on s'en profite pour montrer nos artistes c'est un tailleur qui travaille ici à Rufisque qui habite à Rufisque. Donc moom it jar na dimbali parce que ci génération bu ndaw bi la bokk mais teewul chaque mercredi bu bàyyi lépp ñëw ba Blaise Senghor pour uniquement répéter pour def art defuñu yëfu géwél on est des artistes donc dañuy def loo xam ne mën na yóbbu sax turu Sénégal fu raw parce que xalaatuñu benn yoon dans le monde fu ñu gisee handicapé buy tëgg tambour en grosso modo kon ñii ce sont des personnes yoo xam ne ils sont en train de travailler seen yoon namul ci li ñuy yalwaan waaye ku leen dimbali ñu jël nag jërëjëf ñu dem. la mbooloo mi fi teew ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di rafetlu jotaay bi bu baax a baax ndax yàlla dogal na dëgg la xat na tey comme ni ñu ko waxee tout à l'heure waaye mënuñu woon ñàkk ñëw teew fii di jël nuyoo bi di ko teg si loxo suñu frère Yatma Fall bi nga xam ne yàlla def na mu summeeku comme ni mu ko waxee sànq ci niveau national am ko yeneen ku mu jox lenge yi ba nekk di gérer au niveau Afrique de l'Ouest la question des handicapés di ko nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam au conseiller des collectivités territoriales di nuyu bu baax di sant ñëpp ñu fi teew xam naa di jiital rek ci di teg si nuyoo bi soxna Mbène bi nga xam ne bi aussi xam nañ ko mu nekk ci boppu association bi ak soxna Maam Seyni bi nga xam ne bi Ndey Seyni mu ngi aussi si association bi à travers Rufisque Est fàttewuma aussi suñu frère bi nga xam ne moo jiite le niveau département ñu ngi ñëw ànd ak suñu première adjointe Fatou Gueye ànd ak Cheikh Ndir conseiller municipal chargé des questions religieuses mais aussi des questions coutumières donc dañuy ñëw encore une fois pour feddali ñu gën a firndeel li ñu waxoon ci vidéo bi parce que tey dafa nekkoon une journée pour des activités socio-culturelles de l'association mu nekk lu ñuy soutenir mu nekk lu ñuy encourager mu nekk lu ñu bëgg encadrer bu baax accompagner leen gis nañ bu baax taxawaay bi association bi def à travers cette journée là amoon na exposition am na exposition mu ngi nekk toujours en cours incha allahu rabi lépp lu ñu si man pour jënd si produit yi dinañ ko jënd. tàccu leen waay c'est le maire. gis naa ne aussi am nañ programme bu ñu def bu dellu si la question sanitaire vaccination contre le cancer du col de l'utérus def nañ ko fii pour les enfants de 9 à 14 ans loolu ñu ngi leen si féliciter bu baax a baax parce que dafa quelque part yéen aussi ñun ñu ngeen di jàppale si loolu. gis nañ ne aussi concert bi mu ngi fii mu nekkoon en cours te ñii doon animer concert bi c'est des personnes yi nga xam ne yàlla dafa def ñu am ay handicap waaye handicap bi freiné wu leen loolu nag nekk na lu am solo loo xam ne ñu ngi leen si encourager bu baax a baax a baax parce que la question handicap nekkul rek ne lu yàlla dogal la si yow nga comment dirais-je croiser les bras toog foofu ne toujours damay nekk rek di tàllal loxo te ñoom gis nañ ne si dynamique bi ñu nekk mooy jóge si fànn boobu dem si fànnu développement personnel parce que ñu si bëri si ñoom comme ni ngeen ko waxee xam nañ ko aussi ñu ngi yëngatu am ay activités yoo xam ne dañ koy defal seen bopp di si yore seen bopp di si yore seen njaboot am na lu ma jot si wàllu information si des personnes handicapées yoo xam ne yi sax récemment
l'État central daf leen recruter dans la fonction publique loolu aussi ñu koy rafetlu bu baax parce que État central foofu jouer na un rôle essentiel à travers le recrutement d'agents fonctionnaires yoo xam ne yi ce sont des handicapés maanaam handicapés visuels lañ ñu jël leen à travers INEFJA après leur formation mu ñu nekk ay standardistes loolu lu am solo la lu may encourager. beneen bi aussi gis naa ne am na ay exemples handicapés yoo xam ne dem nañ ba nekk ay entrepreneurs maanaam di gérer ay personnel ñoom seen bopp te kooku may wax nii yàlla dafa muur ay bëtam donc loo xam ne lii dal na nit ki rek warul nekk ne daf koy freiner pour mu mën a jëm si kanam donc si dynamique boobu gis naa ne ñoom ñu ngi si association bi mu ngi si en tout cas ñu ngi leen si gërëm di leen si encourager di leen wax ne daal ñu ngi seen wet di leen encourager di ànd ak yéen ci fànn bu nekk boo xam ne bii day jëm seen développement personnel di remercier di féliciter aussi seen encadreur muy sëñ Moustapha bi nga xam ne bii mooy Moustapha Ndiaye bii leen di encadrer en termes de répétition gis nañ ne li mu leen di defal lu am solo la promotion aussi de l'art et de la culture d'une manière globale ñoom ñuy def seen forme de contribution bu am solo donc loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax beneen bi aussi mooy ne pour terminer rek suñu frère Yatma dafa am lu ñu ñaan lu ma ñaan nag man nangu naa ko may. waaye tàccu leen loolu waay. parce que dafa ñaan ne Soxna Ndeye Seyni pour ñu nommer ko conseillère spéciale ci commune Rufisque Est loolu Yatma may naa la ko. waaye tàccu leen waay. xam naa incha allah dañu nekk ci week-end. dëgg la. waaye bu yàlla defee semaine prochaine dinañ ko convoquer mu ñëw ci mairie bi au bureau ñu matérialiser ko officiellement. donc loolu moo nekkoon kàddu yi di gërëm di sant ñëpp maa ngi doon fàtte ci présentation bi aussi suñu jigéen bële Adja Ndiir moo ngi aussi ànd ci délégation bi moom aussi xam nañ ko bu baax muy jàppalante soxna Khady Pouy bi ngeen doon wax léegi xam nañ ko bu baax a baax ndax nekkoon na ci loxo suñu mag Mamadou Niang Sembène ak Kam Mbeng am na ay at yu bëri yoo xam ne yi foofu la nekkoon ci kër ga waaye gis nañ ne daal moom aussi mu ngi def effort bu baax a baax ci wàllu aar bi yal na ko yàlla dëgëral yal na yàlla barkeel li muy def barkeel yeneen ñi fi nekk ñëpp kenn ku si nekk looy def daal yal na ko yàlla barkeel suturaal la nga am si yokkute zahiran wa batina loolu daal mu nekkoon kàddu yi maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen ñaanal incha allah ba beneen yoon ñu ngi seen wet daal saa bu ngeen ñu soxlaa lu ñu jàppoon rek mën nañ ko bàyyi incha allah ñëw bokk ko ak yéen. madame le maire Fatou sama xarit ma sonal ko lool di la wax yow it yal na yéen bi oyof si sa bopp dama te ngay ñëw fii Adja Fatou ñëw leen fekkee yëf yi décoration bi waa Ndam TV nag yal na leen yàlla fay Jokko TV yal na leen yàlla fay Ñaay TV yal na leen yàlla fay parce que yëf yi nii rek la Tëngéej lu xew rek na waa Tëngéej ñëw jàpp si kon nag Yatma président Yatma nga sànni si tuuti président Yatma baal ma de. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sunuy ñaari waajur di amaat mbégte bu baax ci waa Yewwi Askan Wi di kontaan ci Elimane Sembène parce que lii lu ñu doon xaar ci yow la man ak yéen du tey démb la woon ñu daan ànd ci campagne yi ba yàlla def ngeen def ma conseil Rufisque Nord docteur Omar Seye jëlaat ma def ma conseil spécial pour les personnes handicapées yi nekk Tëngéej yëpp daggal ma salaire kon yaakaar naa lii duñ ne guleet ci yéen te lii bettuñu woon ci yéen bokk ngeen ci ñi ngeen xam ne boole ngeen xam ne handicapé ci seen askan lañu bokk boole ngeen ñu ci seen bopp xam ngeen ni ñun ay nit lañu comme ñëpp ay defkat lañu comme ñëpp ay jigéen lañu comme ñëpp ay nit lañu comme ñëpp kon tey boo ñëwee falaat suñu président bu ñaawul bi ngay seeni ngom
mu nga xam ne moom moo ñu nekkal fële ca centre ba handicapé ba nu mun a ñun doxee suñuy soxla kon yaakaar naa ñun mbégte lañ ci am ak kontaan parce que ku ñàkk ci ñaan la depuis ba ma nekkee conseil ba tey mosul jaar sama tur madame la maire rek la may wax ba yàlla def koroog ñuy def élection ma nekkaat présidente départementale section féminine bi Tëngéej topp si naar te mënoon na koo xëccoog man te bu ko xëccoo na ma ne dama koy bàyyeeg moom waaye lépp lu ma xëccoog ñoom rek dañ koy bàyyeeg man am ci man confiance am ci man yëg-yëg du ñu def dara loo xam ni ump na ma wala yëguma ko ñuy samay xarit nag di samay partenaire ñun ñii ngay gis ni ñu taxaw nii bokkuñu section mais dama bàyyi sama sërif bi ñëw fii tey toog ci seen bis bi parce que ñoom ñoo ma ko jaral tey ku nekk xam ne ni ñun xaadara te waa seex na seex saat bi ñoom ñoo ma seexal ñu ngi fii ci këri kaw démb falaa fanaan parce que mais dama bàyyi lépp ñëw taxawale parce que su ma xewlee ñoom it noonu la ñuy bàyyee sama gàmmi gi may taxaw noonu la ñuy toppi guddi gi ak li muy métti métti ñëw taxaw kon tey ji bu ngeen ñëwee fii dañuy am mbégte ak kontaante di gërëm suñu président Yatma Fall mi nga xam ne moom it fa handicap yi taxaw rek taxaw na ci sunu kanam fàtte wuñu benn yoon di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram kontaan nañu wax social yeeg lépp macha allah ci woon kontaan nañu. waaw Yatma président Yatma nee na. lii nii diplôme de reconnaissance la boo xam ne handicapé yi nekk Rufisque Est yëpp soutenu par yeneen handicapé yi nekk Rufisque Nord comme ñoom Mbenn ak ñi nekk Rufisque Ouest comme ñoom Aram Jaxate ak ñi nekk ci département bi comme Naar ñëpp ñoo àndandoo kontaan bëgg ci le maire Elimane Sakho Sembène pour jox ko diplôme bii. diplôme bii nag dañ koy jox Khady Pouy. Khady Pouy moo koy remettre le maire. ndeysaan waaye tàccu leen li waay président waaw. Khady acca voilà. ah waaw président département de Rufisque. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. kaddu yi moom dama koy gàttal rek. gis nañu décision bi nga jël bi nga ko waxee daruñu suñu gémmañ ñu ngi lay assurer ni incha allahu rabbi yaa ngi doog a am la meilleure des concerts ci sa municipalité. di la wax rek nii la cër bi nga ko jox fii ñun ñëpp toog man mii moom nga ma jox moom nga jox le grand Yatma moom nga jox ñëpp. rassuré nañu ko xam nañu ko tey xam nañu dayoo bi ma ñëwee ci département bi dama ne leen man dama di xale te aw ma xam-xam dama sob rek te li may dimbali mooy comité yi ku ci nekk comité ba nga nekk bëgguma kenn di ma woo président département sama comité dama bëgg comité yooyu ngeen développé ko ndax suñ ko développé département bi bërëbu waxtaan lay doon ak naan caaya du ñu am problème donc monsieur le maire bés ni ki tey en tant que président départemental maa ngi lay ñaan di ko wax ci suma kanamu papa bii nii handicapé yi nga xam ne ñoo nekk Rufisque Est déglu leen rek du ñu la indil ay problème kase waaye problème bu ñu la wax dinañ la won solution bi ngay jaar waxuma sa mbiru social de waaye leneen lu jëm ci loo yor ci wàllu est bu la jaaxalee woo ko na ko sama jigéen nawetaan bi santé bi mbir mi ba xam ndax yàlla dénk na ko xel moomum déet am nañ ci moom yaakaar lii tàmbali la waxoon naa ko ci Cheikh Mbenn te dana wër département bi yàlla nag suturaal nañu ñu taseeg maire yoo xam ne ils ont compris l'enjeu waaye loolu lépp félicitations à notre papa félicitations à ce digne homme bi nga xam ne man bi ma koy dégg ba léegi mus boo nee Yatma sax bu dee turu keneen la sax ñu ne la kan Yatma mi nekkal handicapé yi maanaam keneen ku tudd Yatma sax turu handicapé lañ koy daakantale nga doog wax déedéet kon loolu mooy mission bi ñun nag en tant que jeune ñu ngi ci seen ginnaaw te ñu ngi lay ñaan encore une fois de plus na nga taxaw déglu leen ci seen i projet déglu leen ci seen i programme
déglu leen te xam ne ay nit la yoo xam ne fii la yàlla teg su leen fa yàlla tegoon waa est dinañ gis seen bopp ci mairie bi ci domaine yëpp nag bu leen laaj donc lu jëm ci wàllu social beeg handicapé beeg leneen ay mère de famille lañ ay responsable lañ ay kilifa lañ te nag seen association bi maa ngi koy suivre dégg nga li la Khady wax kii moo yor suñu culture au niveau départemental Jules mi fi nekk mu ngi ci wàllu handisport man mii di ko def fu ma dem ci Sénégal Jules moo ma fa yóbbu te si seen comité la bokk donc nekk na comité bu riche nekk na ay xale yu am jom su ma sañoon daal monsieur le maire na nga leen taxaw na nga leen jàppale nday seeni yan bi gën na diis mission baa ngi noonu am nañu ñaar góorgóorlu ndax fii ak quelque temps ñu tudd la beneen maire jóg jox ñu ñetteel bi ndax ku ñu indi rek yaay liggéey lu keneen ki ñëwee Cheikh Mbène félicitation maa ngi la koy doog a mën a wax ndax yaa ngi doog a réussir bi nga defee lu tax ñu indi keneen yaa ci des yàlla na yàlla jàpp. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu monsieur le maire Elimane Sakho Sembène suñu maire bu ñaaw bi macha allah vraiment di kontaan ci moom bari mais man tamit dama am borom kër façon de parler rek la day ruube waaw vraiment di ko gërëm di gërëm tamit aussi président Yatma moom président laa koy wax joxe na leng yi waaye ba léegi président la vraiment ñu ngi koy gërëm parce que tamit aussi mënoon nañoo xeeb ne du ñëw suñu journée bi mais vraiment ñëw na jëmmal ñu te monsieur le maire saa yu ñu taxawee ak moom day gërëm Yatma danaa Yatma maak moom ñoo nekkoon ñu nekkee xale ñoo bokkoon ñoo daan ànda ñoo daan fowandoo da lay gërëm chaque jour vraiment maire loo mën ren déwén ni yàlla nga mën lu ko ëpp ñu bëre gërëm vraiment délégation surtout madame le maire mi nga xam ne moo def sama wet muy Fatou Adja Fatou dama ko sonal téléphone sax suba ba léegi maa ngi koy woo téléphone xanaa maire du ñëw dafa ko sonal te saa yi mu ko woowee vraiment day jël téléphone am di gërëm sama rakk Adja Ndiir sama rakk sama xarit di gërëm sama frère Cheikhou Ndiir di gërëm ñëpp est ouest nord département bi yëpp maa leen di gërëm di leen sant vraiment kontaan naa monsieur le maire kontaan naa yàlla defal jàmm gërëm aussi fondation Socosim ak Socosim ak ñi ànd ak ñun ñëpp ñu Ndam TV Jokko TV média yëpp ñu leen di gërëm sponsor yëpp ñoom Dieyna Boté Khady Bonté ñu gërëm ñëpp bu ñu limee dañu juum waaw ñaay TV aussi ñu leen di gërëm ñu àndoo Diop ñu jógee ba Gorom ñëw ba fii di ñu defal interview bi vraiment kontaan nañu bi mooy première édition mais dal na macha allah déwén mooy dàq incha allah. waaw maire kado bi nag handicapé yi département bi yëpp ñoo boole aussi jox ko maire ngir kontaan billaay yéen a am jom lii yombul yéen a am jom waaye nag di nga xam ne diggal ngeen ka ak gor Elimane mii yàggul ta ngéej de si Rufisque Est bi yàggu fi de mais vraiment mu ngi avancé surtout ñun ñi nekk si culture xam naa li may wax bu baax barki Demba Ndiaye la ñu oo di taxawal centre culturel fee nga xamante ne mooy Rufisque Est kon monsieur le maire yàlla na yàlla mottali waaw nit bu waxee rek bu defee da nga koy wax man ku dul yàlla rek ragaluma la man luñ ko kay ñëwal gaaw waaw gaawal gaaw monsieur le maire balaa muy kii may lekk rek jey na ba sama xarit mais dafa am yeneen programme yu ngay xaar jey na nga ni asalaamaaleykum waaye nag jàmbaas yàqul seen ñëpp ndax ku def lu baax am lu baax ku def lu rëy am lu rëy parce que nag moom moo ñu ubbi ni mu ñu ubbee mooy dafa def vidéo boo xam ne nii dafa wër monde bi wër na àdduna bi ñëpp naan maire Rufisque Est bi li mu def lan la dafa noobu lu riis la def te ku def lu rëy am lu rëy kon ko monsieur le maire di la wax rek yàlla bu ko ragal ndax yow li nga def nii dafa rëy suñu trop président Yatma Fall tamit di ko wax départ nga delloo nga mbàkk coo koy mbay parce que yow à chaque fois da ngay wane ne chaque fois doom lañu da ngay wane ne chaque jour njaboot gi sax njaboot lañu parce que nit amoo lu dul sa bopp te yow fierté Tëngéej nga ndax Tëngéej nga dëkk kon tey boo taxawee ci kanamu presse bi taxaw ci kanamu public bi daal di ne monsieur le maire damaa bëgg nga jël Ndeye Seyni comme conseillère mu nangul la ko kon dañu sant yàlla alhamdulilah di wax waa mairie Est yëpp ñu ngi leen di remercier di kontaan ci ñëpp képp koo xam ne nii taxaw na fi rek yàlla na yàlla defal la jàmm defal la sutura te wax na rek lii nii commencement la lii ñëw mooy dàq incha allah ndax lan ku am foo wéeru doo daanu te ñu dañoo am fu ñu wéeru mooy Sakho Sembène ñii kon ñu ragal ñu dara waa defee ak yéen su andee leen na jël ñu kii la ñu xam waaw da ngay siifal gaaw mais day dem de madame la maire nak na la di naa looy yow la Omar Cissé wóolu ba nekk la ci wetam ngeen jaañee
kin batas batas kin batas batas kin batas wala mo de batas kin batas batas kin batas waaw donc gis nga ko yemuñu ci tëkk mi donc woy yeeg yooyu damay ragal ni dañ koy yemale fii ñu dem ba beneen yoon